loolu moo lay wan ni def lu baax rek moo am solo waaw vraiment ma leen ci félicité kër gi fii boo ñëwee kër gi gan yi xam nga ak sancaan yi nga xam ne surtout day rey ay nag ak ay xar di ko daggate di leen ko jox te def ko ngir ngistal da koy def te yàlla rek tax comprendre nga vraiment loolu c'est à féliciter vraiment mu nekk lu rafet nekk lu baax may ñaan chaque année Aziz di ko gën di mën kattan bi di gën di yokk mën bi di gën a yokk incha allah. alors en termes de motivation je pense que aussi am na lu ñu war a mën a jàng ci ñu mel ni yow ak Abdoul Aziz Aly Ndiaye xam nga ni tey bu ñu nee Tivaouane certes bu ñu waxee chef religieux yi ba pare dinañu wax borom teraanga yi nga xam ne macha allah ñu bari ci askan wi li ñu bëgg mooy ñëw seen kër fàtteek ñoom gàmmu gi mbooloo mi fii daje tey lan nga jàpp ni moom lañ ci war a mën a jàng. waaw mais mbooloo mi chaque année day gën a yokk xam nga mbooloo mi chaque année day gën a yokk imagine toi tey bu doon nit ñi bu ñu ñëwee fii Aziz daf la di dàq wala bu ñu ñëwee fii duñu lekk wala bu ñu ñëwee fii duñu naan wala bu ñu ñëwee fii yàpp yeeg ceeb yi ñuy ut si fii bu ñu ñëwee duñ ko am du coup moo tax chaque année day gën di yokk man tamit ma koy ñaanal ci barke Seydina Mohamed ma koy gën di mën comprendre nga di ko gën di mën xam nga yaakaar bi waati waawan am ci moom ma koy ñaanal muy gën a yokk waaw yàlla gën a yokk mën gën a yàggal taxawaay bi incha allah. alors mënuñu bañ a wax aussi merci ci li nga xam ne mooy mouvement Sampu c'est vrai que man personnellement bi ma ko gisee en tant que ku la xam ni vraiment yàgg nga jël say responsabilité ci nekk leader bettu ma mais am nañu jàpp ni xëy na da nga ko def pour show wala da nga bëgg nekk député sérieusement. xam nga man depuis bi may nekk xale dugg ci politique dama am leader boo xamante ne si nii moom laa mës a topp ci ginnaawam front bu mu dugg maa ngi ci ànd ak moom te nit ku nekk am nga yéene wax li nga bëgg a doon mais ñun dañoo tënku ci benn parti bu ñuy wax taxawu Sénégal sama leader bokk ci ñu nekk département de Dakar depuis bi ñu génnee parti socialiste ba léegi ci lañ nekk te comme que président de la République son excellence Bassirou Diomaye dafa ne dafa tas Assemblée nationale bi ñu nekk ay Sénégalais dëkk ci dëkk bi nekk ay chef d'entreprise en dehors politique bi am fi ay employés di liggéeylu ay nit di leen fay te heure def lu baax bu jotee fii ci réew mi ñu koy def ak suñuy ñaq ak nos maigres moyens donc man j'ai dit que am naa droit yëkkati sama loxo ci parti lañ bokk loo xam ne xam nga structure la te bi ma waxee ak ñi ma war a waxal yëpp dañ ñu ma tu as plein droit yëkkati sa loxo kilifa bi jot na ci gis na ko te ñaawluwu ko comprendre nga da sama yéene la ndax ku xool jaar-jaaru président de la république l'actuel président de la république jaar-jaaram nga xam ni fii li fi nekk pour nit ñi la je pense que yàgg xeex bi ma yàggal xeex Sénégal ak daanaka mën naa ni nguuru Macky Sall li ko fi jëlee xeex naa ci man Abdou Karim Metsu daj naa ci lu ne donc man yaakaar naa ne législature bii di ñëw am naa droit gàddul jeunesse bi dew ma ci mouvement ci sama parti laa bokk maa ngi bokk taxaw Sénégal bu président Khalifa Ababacar Sall su may dem du ma dem ci mouvement ci parti boobu laa dem ñu investir ma ci liste bi voilà te ñi ma war a waxal yëpp wax naa ak ñoom sama yéene man. certes ñu bari bi ñu gisee affiche bi xëy na dañu xalaat ni certes divorce dafa am ci sa diggante ak Barthélémy Diaz wala taxaw Sénégal aussi borom Dakar. non mais divorce mënul am sama diggante ak Barthélémy Diaz parce que divorce bu daan am li ñu njëkk a romb moo gën a metti man ñaata yoon lañ yàpp ci xaalis oto jamono yi ñuy jënd nit ñi boobu la gënoon gaaw di divorce du mës a am sama diggante ak Barthélémy Diaz mooy sama leader mooy sama tuteur moom laa àndal te nouvelle bi moom moo ko njëkk a yëg moom laa ko njëkk a wax. voilà te ba tey ñi ngi déggante maa ngi ànd ak moom te ci sama yéene man mooy ñu investir ma ci liste taxaw Sénégal bi te moom yëg na ko ñi ko war a wax ñu ngi koy wax ñi ko war a dox ñu ngi koy dox incha allah te dina nekk incha allah. borom Dakar dafa am vraiment ay questions yu xaw a paradoxal ci yow parce que tey bu ñu la gisee ngay communiquer ñu bari dañuy gis ni certes soit da nga bokk ak mouvance présidentielle bi par rapport ak ni ngay communiquer sa communication aussi dafa mel dafa xaw a écarté lii de Barthélémy Diaz ak taxawu Sénégal ñi nga xam ne ñu bari dañ gis ni entre guillemets xëy na Amadou Ba la ñu waroon gën a mën a jege. waaw mais dama la bëgg a xamal benn affaire xam nga ñun dañoo nekk ci opposition presque 12 ans. ñu jàpp fi ñaari yoon Barthélémy Diaz tëj ko tu te rappelles bi ñu fi tëjee Barthélémy Diaz ba mu génn nii dafa feebaroon xam nga lan moo taxaw ñu tëj ko est-ce que xam nga lu taxaw ñu tëj ko dafa taxaw waxoon ci réew mi ñu jàpp ko tëj ko régime bii jóge fi man mii jóge naa Amérique ñu may koj aéroport Blaise Diagne bi bëgg ma jàpp te def ma nag dara ak yeneen yoo xamante ne si nii def nañ ko sama leader man régime Macky Sall tëj nañ ci Barthélémy Diaz ñaari yoon. kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nag sama jaxasoo ak ñoom mi ngi doore ci yeewi askan bi est-ce que xam nga man Barthélémy Diaz moo jàpp sama loxo bi dugal ma ci biir saalam ma toog man moom ak Ousmane Sonko ak sama beneen xarit bu ñuy wax élément Bart
mun nañu booy mën a jàppale leen kii sama xarit la maay moom mooy man donc ay kilifa bu ñuy xuloo ñun xale yi suñu yoon nekku ci waaye nag fi ñu battu xooloo la ñuy xooloo fi mu jëmloo fa la ñu jëm ndax ba tey man mii may wax ak yow conseiller spécial la maire de Dakar ba tey maa ngi taxaw Sénégal bokkuma Pastef dugguma Pastef ànduma ak ñoom Pastef mais ànd naa ak ñoom nag ci yéene liggéey pour defar Sénégal voilà ànd na ak ñoom ci loolu parce que moo waral keroog heure xeex bi mu jotee dañoo ànd booloo ma ànd ak ñoom ñu xeex te ba tey ci xeex boobu noonu maa ngi ci taxaw tey jii ñoom bu ñu defoon loo xam ne waruñu ko def maa ngi ko révolté wu jàkkaarloo ak ñoom parce que man jeunesse bi ak Sénégal la ma ñor ak sama leader muy Barthélémy Diaz nga xam ne de passage maa ngi koy seeti ay fleurs parce que lu musul am bu amee ñu ne ko def gis nga liggéey bi mu nekk di def ci maire Dakar musul am ci Sénégal ci koo xamante ne si 5 ans lañ la jox mairie bi 5 ans yi jotagul li nga def ci entre 2 ans et demi ñaata maire de Dakar ñoo fi romb te mosuñu ko def loolu c'est à féliciter waaw maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko ndam ci yéene bi mu am Dakar ak ci yéene bi mu am ci boppam ak yéene bi mu bëgg a jëmale Sénégal voilà. alors du lu bees quand même mën nañu wax ni phénomène buy waaj a yàgg la ci réew mi muy récemment li mujj gaal gi nga xamee ni jot na nuwaay fële ci Mbour yóbbaale ay bakkanu xale yu bari aussi en tant que leader loo ciy wax. maa ngi jaale waa Sénégal di jaale waa àdduna di jaale waa Mbour di jaale waa Mbour lii dafa metti géej amul bànqaas dee ci géej amul lu ko gën a metti maanaam nga gis ta dee nii te gisoo ku la wàllu may wax jeunesse bi ni leen ñu gëm conscient xam ni Europe la fa woon ni na Europe dafa metti léegi nañ def nànk dem dajale seen ay papier dem ñaani visa ñu may leen ko ñu jaar ci voie normale balaa ngay xam ni géej du ay caaxaan nga jël avion yéeg tiim asamaan si yéene ma ko sama benn frère te tamit sénégalais yi ni ñu koy songee di ko def metti na dëkk bi jeune desatu fi ñii jël nañ Nicaragua bi ñii jël nañ gaal gi te boo jëlee gaal gi c'est à 90% wóorul nga yegg nañ toog fii suñu réew ñi mën a dem ñu mënta dem ñu toog fi ci réew mi liggéey ko loolu daal xam nga teg si maa ngi jaale waa Mbour di jaale waa Sénégal gi yëpp. dernier message bi élection législative yi 17 novembre lañ ko jàpp nañu ni aussi en tout cas mouvance présidentielle bi li ñu soxla mooy gën a am pouvoir pour gën a mën a diriger majorité lañ soxla fële ci assemblée nationale ban message ngay lancé ci loolu. message bi may lancé mooy Pastef nekkatul parti bu daw parti bu mag la te ay ténor ñoo fa nekk dinañ dem ñoom dinañ am luñ tibb waaye nag données yi mën na changer à tout moment sama parti taxaw Sénégal tamit dina am lu mu tibb surtout Abdou Karim Metsi député jeunesse bi non majorité bi dañ ko xëccoo majorité bi kenn mënu ak kenn moo koy jël parce que Abdou Karim Metsi ci liste taxaw Sénégal xam nga ni les Dakarois voteront Abdou Karim Metsi voteront taxaw Sénégal loolu on n'en disconvient même pas. man gars yi dañ ma woowee fu nekk mouvement samp bi ci lañ bëgg bokk xaw ma nu mu demee noonu mouvement la donc lancé wala da nga nekk ci yoonu lancé ko le député. yàlla mooy dogal yàlla moo koy def ci nit diwa ngi ne la di ñëw c'est pas donné à tout le monde man dama plébiscité rek yuuxu mais li ci war yëpp ay kàngam ak ñu xam politique ñu ngi ciy toog di ci waxtaan. du yàgg dara dinañ woote conférence de presse boo xam ne dañu woo presse bi yëpp ñëw toog ñu wax ak ñoom ba ñu xam ne fii lañ dëkk ci réew mi te mosuñu fee def dara lu ñàkk fayda lu dul di fi liggéey di dimbali sénégalais yi dinañ leen woo du yàgg dara parce que ñoo ngi toog di waxtaan bu ñu paree bu ñu génnee dina leen woo dinañ woote conférence de presse bu mag dinañ toog waxtaan ak sénégalais yi wax lan moo tax ñu bëgg a dem ci assemblée nationale bi waaw. silence bi ngeen nekkee taxawu Sénégal sa leader sa xarit Barthélémy Diaz stratégie politique la wala da nga jàpp ni foofu la jeu bi toll. non du stratégie politique rek du stratégie de parce que li mu doon wax yëpp wax na ko ci jëf la toll. temps d'action réalisation te mi ngi koy def nii mu def Dakar kii bu ñu ko joxee beneen mandat Dakar sera comme Paris presque comme ni ñu koy tooñee maa ngi koy en tout cas Barthélémy Diaz c'est à féliciter teg ci de passage murit yi ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal ndax lii mu def barki dem ci Massalikul Jinaan c'est à féliciter waaw c'est à féliciter vraiment ma koy wax ni ko mi ngi ci lancé bu baax noppi liggéey voilà merci beaucoup. Honorable député. waaw ça a été un énorme plaisir quand même. merci beaucoup Domane vraiment télé bi sama télé la fii sama kër la yow sama xarit nga guy gi c'est la famille maa leen di ñaanal yàlla na yàlla defal jàmm jaajëf gars yi